الصالحين واسكننا جنة الفردوس برحمتك يا ارحم الراحمين. ñu ngi def suñu bopp di leen teg li nga xam ne moom la ñu leen bàyyi bi te loolu mooy jaamu yàlla yàlla mi wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ñu ko nit ak jinne lu dul ngeen di jaamu ma kon ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñu fi indi te bàyyi leen ci kaw foofu suñu borom tagg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko yow de ci la amul benn sikk sàkka yow yaay borom jikko yu rafet yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam suñu borom da ko def ñu yërmande ji yaatu ñenn moo leen bindee wax inna ana rahmatun muhdatun man de suñu borom def na ma may yërmande joo xam ne ak ci daatoon la kon yërmande yàlla la jëmal fépp suñu borom moom moo ko def ñu ngi dégg suñu bopp itam li nga xam ne moom mooy tax wallaahi ak rafet jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ëpp ci li yóbbu ëllëg nit aljanna la ko ëpp mooy ragal yàlla ak rafet jikko te rafet jikko jooju bokk na ci li ñuy wax bëggante ngir yàlla waaye itam mooy jëflante ci yërmande dañuy lépp jàmmi àdduna ak àllaaxira mu ngi ci biir bëggante ñu ngi itam ci biir yi nga xam ne moom mooy yërmande te bokk na ci leer yi nga xam ne nit ñi dina génn ci shahru ramadan ak moom mooy bëggante te yàlla tax waaye itam jëflante ak nit ñi ci li nga xam ne moom mooy yërmande bokk na ci yërmande jooju xam nga ne delluwaat ci jikko yi rafet mooy dox ak mbokk ak jokk ak mbokk waaye bokk na ci itam mooy doon ku am yërmande ku am ot mooy ak lewet ak rek maanaam li ñu naan rafet aw war boo xam ne koy jëmale ci nit ñi waaye rawatina koy jëmale ko ci ñi nga xam ne ay way gëm lañu wala kooku itam doon ko lewet jëflante jëmale ko ci nit ñi ëmbalee itam li nga xam ne moom mooy cofeel ak rafetal bu baax te jëflante ak ñoom loolu suñu borom bi ñu te moom ñu jàngal nañu ko ci alquran boo xam ne julli bi day ay mbokk la innamal mu'minuuna ixwatun julli ñi julli wér daal dañu xam ne ñoom ñëpp rek ñu woote woo ay woy ay mbokk la mu waxaat moom yàlla ne nañu bokk mooy ci buumu yàlla bi te buñ tàqale ko mbooloo la buñ bokkee jàpp ci dara danañ ko seet danañ ko naan ñun ñëpp bokk nañ bokk bi tawat ji di corona ñëwee ñun ñëpp amul jiw ak jiw kii téere bokk kii séeréer la kii wolof kii tubaab la kii séeréer ñun ñëpp dañoo boole waat suñu doon ndax dañoo am lenn loo xam ne daf ñoo boole muy fitna mu jëm ci suñu kaw te mooy tawat noonu la ñu war a jéem a booloo suñu lépp itam ñun ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ba tax ne ay jur lañu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dégg suñu bopp rafetal ak ñeewant suñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale di wax ne bu leen di jëndoonte wala ngeen di rajonte wala ngeen di ëppalante wala ngeen di ñaanante wala ngeen di koñante di bañante wala ngeen di dëddoonte di dawante waaye na ngeen nekk ay jaamu yàlla yoo xam ne ay mbokk ngeen di doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na nga ñeewante ci ki rek nga xam ne daf la noonu nga jokk ki la doon waaye tam nga rafetal jëmale ci nga xam ne dafay ñaawal jëmale ci yow moom ko balaa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko ibnu Naafi radiyallahu anhu na ko lan mooy ak mucc yow yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu def ak mucc mooy nga jox ki la doon ki la xañ yow nga jox ko ki nga xam ne da laa noonu nga ëmbal ko yéen mën a jàpp ko te yii tamit ci ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax nañu ne ci alquran ñi mbokkoon fii ci àdduna ëllëg ay noonu la ñu doon ba mu des ñi nga xam ne seen mbokkoo seen xaritoo ci ragal yàlla la tegu woon mooy dañoo jàppante woon te yàlla tax yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ki tar wala ki nekk jàmbaar wala ki am doole teg mu ne rek kii not nit ñi di leen jaay doole wala mu leen koy ëppale waaye kii am kàttan wala muy jàmbaar wala muy daal koo xam ne ku ràññeeku la mooy ki nga xam ne dem na ba doon bakkaram yàlla gën a dëgëral ci yëpp def ci yéen ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum